jërëjëf mbokk yi nga xam ne nii yéen a bàyyi xel Khelcom TV ak Leral TV ñoo ngi fii ci marché Ocass ñu taxaw ki nga xam ne nii mooy Sidi Bara nekk fii ci marché Ocass sëriñ bi ñoo ngi leen nuyu baax di la ziara. salaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ ñoo ngi leen di ziare bu wér tey ñaan sëriñ Mountakha Bassirou sunu borom yàggal ko fi lool te wéru ko te kartanal ko ba lim yéene liggéey sëriñ bi mu defee ko ni mu ko bëggee ñun taalibe yi tamit ñu ànde ko moom te am xéewal yoo xamante ni nan ko koy jox loolu de déggoon naa information bi démb waaye nag moom bi ma ko déggee rafetlu ma ko ndax Touba ci kanam dafa doon kuréel boo xamante ne moom liggéey sëriñ bi moo ko tax a jóg ginnaaw bi ko liggéeyal sëriñ bi taxee jóg mu amoon ay poto yoo xamante ne moom la indi woon ci dëkk bi doon ko fi def maire taxaw gàllankoor ko la tax maire taxaw gàllankoor ko loolu moom mooy li nga xamante ne moom moo ko xam moo tax moom mu def loolu waaye nag man mii personnellement man Sidi Bara li ma àndoon mooy ñu bàyyi Touba ci kanam dox liggéey bi nga xamante ne moom la waroon a dox ci dëkk bi ndax maire ak liggéeyam Touba ci kanam ak liggéeyam Touba ci kanam moom lu saytu dëkk bi taaral dëkk bi defar dëkk bi rafetal dëkk bi moo ko taxoon a jug ginnaaw ba nga xamante ne moom indi woon na ay lampam li ma gisoon ci sama gis-gis mooy ñu bàyyi ko moom mu samp ay lampam ndax li nga xamante ne moom mooy lamp yi xéewal yu jóge ci waa kër sëriñ bi da ay taalibi sëriñ bi ñoo génn seen i 1000 francs di génn li ñu am seenu ñaq di ko def ci dëkk bi di leen ko jox ñoom ñu koy def ci dëkk bi léegi nag bi nga xamante ne yàlla dogal na indi na seen lamp waa maire bi taxaw gàllankoor loolu ñoom nag ñoo xam la tax ñoom ñu def loolu man daal sama gis-gis bi nga xamante ne man moom laa ci am mooy su ma sañoon dañuy ànd waxtaan déggoo doon benn mën a liggéey sëriñ bi jox ñaari couleur yëpp liggéey sëriñ bi moo leen tax a jug ndax kii waa kër sëriñ bi moo ko fi teg kee taalibi sëriñ bi lay jug ngir liggéey sëriñ bi la tax nag waa maire bi gàllankoor loolu ñoom ñoo ko xam ba tax ñu def loolu waaye man sama gis-gis mooy dañ leen waroon a bàyyi pour ñoom ñu liggéeyal sëriñ bi waaw man daal loolu laa amoon ci loo xamante ne moom xam naa ko ci moom. ku wax maire sa xel dem ci defar dëkk moo tax ñu teg ko fi ndax boobaag léegi itam gis ngeen liggéey boo xam ne nii mu ngi ko fi def ba tax mu sañ a aaye. waaw mais moom ñëkkul ne am na liggéey yu fi def xaj na liggéey yi nga xamante ne moom dafa war a def dëgg-dëgg xaj na dafa ko fi waaye ñëkkul liggéey yu fi def waaye nag Touba ci kanam moom man nañoo cité ay liggéey yoo xamante ne moom man def na ko fi inondation bi nga xamante ne moom moo am ci dëkk bi moom da ci liggéey lu bëree bëri social daf ci liggéey lu bëree bëri loo nga xamante ne ci jëm boppam askan wi yëpp teg na ci seen bët waaw moom maire bi nag moom ñàkkul ni moom am na loo xamante ne moom liggéey na ko ci dëkk bi muy liggéey bu wér a wér moom waaye nag yenn yi nga xamante ne moom. ndax yow si jëm am nga loo ci teg bët ne lii maire ko liggéey. non bëri na moom. ah fi ñu toll nii boo demee ci corniche bi bëri na fa lamp yoo xamante ne maire bi ñoo ko fi indi. waaw bëri ah corniche bii nii corniche xayri ba lay ne de am na fa lamp yoo xamante ni moom tëkkul woon ñoom moom yabaloon na fi seen nit ba taal nañ ko am na ci loo xamante ni nag moom des ko mënti cité dëgg-dëgg waaye nag li nga xamante ne moom lañ gis dëgg-dëgg liggéey bi nga xamante ne moo fi am Touba ci kanam ñu mën koo cité ni la benn ngi nii ñaara ngi nii ñett ngi nii ñeent ngi nii moom ñu ci gis moom bari na moom waaw loolu moom li ma xam la xamal moom. bu fekkee am nga looy questionné. Sidi Bara maa ngi lay nuyu di la ziar gis nañ ab Larka jël ay boy ñu tuddee ko 100% Larka ñu liggéeyloo ko mu jël ay 100% est-ce que Touba dëkk na ko war na koo politique dëkk bi. non politique moom ki nga xamante ne moom moo fi nekkal sëriñ bi mosu koo bëgg te du ànd ku ko bëgg képp koo xam ne yow yaa koy def ci sa coobare bopp tax nga di ko def waaye sëriñ bi moom li nga xamante ne moom la fi digle woon mooy liggéey jaamu yàlla lu tax dëkk bi avancé lu tax population dëkk bi avancé moom moo taxoon sëriñ bi sant dëkkam bi nii waaye nag gis nañ maire moo rek def ay boy yoo xam ne daanaka tekku ñu dara ci ni ñu ko mën a waxee waaw jël ay boy yoo xam daanaka ay régiment lañ nekk waaw mais nit ku ne lay saxal moom rek ngay doxee waaye li nga xamante ne mooy xelub sëriñ bi moom la nit ku ne di war a doxee ab taalibe ndax taalibe moom li ñu ko xamee mooy dégg ndigal bàyyi ay tere léegi nag moom xaj na doolem lay doxee te nit koy doxee doolem te nit ñi moom mënuluñ ko dara dañ koy bàyyeeg boppam bàyyeekoog sunu borom moom li xam mooy régler mbir yi mu régler ko ndax yi nekk ci marché gis nañ seen bopp ci maire bi ñun ñi nekk ci marché bi xaj na am na ñoo xamante ne gis nañ ko ci waaw man moom personnellement moom gisuma ci sama bopp moom waaye xaj na am nañ ci ñoo xamante ndax fi ñu toll nii loolu olof Njaay wax ne ne tëddee jaaxaanaay moo war bépp doomu aadama boo nga xamante ni yilif nga ay doomu aadama waaye ñëkkul na am na ñoo xamante ne gis nañ ci seen bopp am na ñoo xam ne gisuñu seen bopp. mais yéen est-ce que yéen seen devoir yéen a dagg palante beeg yooyu noonu. déet am na ñoo xamante ne fi ñu doon nii àdduna moom mënuñu ni dañuy def ñëpp danañ bokk loo xamante ne dina ko def
waaye ñàkkul am na ñu koy def ñàkkul am na ñoo xamante ñu ko def. ñoo actuellement gis nañ Sonko Adji Sarr procès bi noo ko gisee te jàngat. projet bi daal man ni ko Sonko waxee daal man ci laa ànd personnellement. mooy comme waxee Adji Sarr it foo ko teg. mais waxee Adji Sarr yi xaaj na. des koo yebal pour ma war koo def di ko def. président Macky Sall am na droit def troisième mandat. non man moom d'accord ma ci. tey ànduma ci tey du ma ci mos a ànd. foo ko teg foo ko teg fu ma ko teg. nit ki bu fekkee da ngay liggéey te li ngay liggéey askan wi gisuñu ko te ñoom ñoo leen jël seen réew jox la ko ne la nag dañoo bëgg nag nga daal di dem ba nga xamante ne dañoo doyatee da ngay bax même bu fekkoon daj ba jot na te nga wax la nga waroon a def da ngeen a bàyyi ak seenum réew dem sa yoon. sa xalaat si coobaan waxam ji diggante Safi Amaan ak Xudaam. kan ci coobaan waaw mais moom loolu moom bëgg-bëggam la tey lam wax xaj na moom état may na ko waaye ñun li nga xamante ne mooy suñu bëgg-bëgg ku ñu dooleel Xudaam dooleel ñu Safinatul Amaan ñun kooku la ñu soxla. lan ngay tàggatoo loo xamante ni Safinatul Amaan rek moom moo ko moom ndax fi mu toll nii fa yow a yegg mën a yegg fi te police fi nga xamante ne yàlla dogal na mën na faa yegg am na fu mu mën a nekk am na foo xamante ne moom siwil doogu moo fa mën a yegg rek li moo doon moom siwilam waaw Xudaam moom man ànd na ma moom ci li nga xamante ne moom lay doxee moom. marché Ocass gis nañ ne lakkoon na kilifa yi ñëwoon nañ fi ba am lu ñu diggoon ndax matal nañ ko wala. waaw xaaj na am na ci ñoo xamante ne mën naa am matal nañ ko ci ñoom. waaw xaaj na am na ñoo xam mën naa am matal nañ ko ci ñoom am na ci ñoo xamante ne yaakaar naa moom mataluñ ko ci ñoom waaw. mu mel ne Touba ci kanam am na programme yi mu jëloon. waaye mu ngi ci ba léegi wala. Touba ci kanam moom képp programme boo xamante ne yàlla dogal na ni jël na ko. ci marché bi waaw fas yéene na koo yeggale. buñ ko ca bàyyee. ndax moom lenn ñoru ko lu dul liggéey sëriñ bi te liggéey sëriñ bi doon ko ñor te ñi nga xamante ne mooy taalibi sëriñ bi ànd ko ñoom ñoom it liggéey sëriñ bi doon ko leen ñor leneen lu dul liggéey sëriñ bi ñoru leen ndax ñoom dañoo bëgg seenu dëkk avance dem ci kanam ndax ku ànd ak sëriñ bi dara du la ñor lu dul nga liggéey sëriñ bi rek ndax ñun dañoo bëgg suñu ndamul bopp waxuma la ndamul sëriñ ndax sëriñ bi am na ndam bu noppi kon ñun ñoo des si war a am ndam kon képp koo xam da ngaa jóg ngir sëriñ bi ñun dañuy ànd ak yow. naar bi daal moo ñu sonal. naar bi ci ban côté. lu ñu liggéey def ko si naar bi. naar bi mooy ñëw di foqal seen poste wala yéen a fay dem di ko fekk. bii fenn ñun daal ku ñu mën a jàppale man bàyyi naar bi. te yàlla rek tax. ndimbali sëñ bi. dina baax si ñun lool. ndax ñu ne ñii ñoo yam. luñ mën a am ci marché bi. dinañ ñëw toog fii. ñu ne ko connexion. def ko ñu ne lépp ay ticket toog. waaw. yàlla baax na ba. taalibe naar bi la ñu tuddee taalibe naar bi. naar bi ñaar nga ci perte. kan man. dama la ko mën a compter. kan nga mën a wax ne moo gañe ci naar bi fii ci marché bi. fii de yaakaar naa boo wàññee benn du ñaar. kan moo leen proposé naar bi. kan ñun. xanaa. est-ce que jàpp nga ne ab taay bi bu demee ba nga xam ne nii mi ngi suy pay bi di suy di perte jutul mu bàyyi ko. mais xam nga looy suyee. des sa yaakaar. doo ko mën a bàyyi. naar bi li nga xam ne mu ngi koy suyee doon dañu ko defee promotion sax ñaata la tàmbalee. man de ticket dinaa jënd ticket 5000. ticket bu gën a tuuti. sama bee. bu gën a tuuti. dinaa def ticket boo xam ne 5000 lay doon. léegi ñun comprendre ñu expliqué ñu naar bi naka lay demee ba nga mën cee bokk. naar bi daal sëñ bi. est-ce que yéen a ngi xalaat loolu parlement yooyu noonu. loolu am yaakaar la rek pour man am yaakaar la ñun fii la ñu taxaw. waaw di jaay ay robe la ñu jaayee. mais dañu xëy ba ngoon jot. mën nañoo am bénéfice boo xam ne bénéfice 3000 la. mais 2000 yi. ci naar bi la jëm. ci téléphone yi. ab application la de. mais ndax yow mën nga see gañe wala. waaw man dañuy jaar France dañuy jaar yëpp. naar bi daal loo si bëgg dégg mooy. sonal nañu. jàppale leen ñu si bu baax. mais yéen tamit est-ce que nekkul kii mooy président la man ba may ñëkk dugg si naar bi moo ma si dugal. yow en tant que jigéen nga ne ci marché bi looy cause ñi nga xam ne. ba pare man nag samay question yu mujj mooy nañ jàppale sëriñ si ñun ñii ñëpp ay amila man lañu te bëgg nañ dara si naaj bu tàng bi la ñu taxaw ñun ñëpp ay amila man lañu
ñi mbuus waaw waa jaaykatu mbuus yi nag sonn nañu torop dañuy yor benn mbuus teego ba nga xam ne duñ ko mën a jaay. mbuus di gën a daa seer léegi fu mu toll paquet bi. paquet bi da nga koy laaj ñuy jaay mbuus. ban moo jar 800. moo jar 800 léegi ngeen ko jaayee ñaata. benn fukki dara yéen am ngeen dara de. def 100 pesos wala 50. 50 jërëjëf. maire yi ak Xelcom waaw jërëjëf.